mbokk yi garab yi nga xam ne sëñ Mohamed Jonn oustaz Mohamed Jonn moo koy defar mi ngi nii disponible na waaw woo leen ko lépp lu jëm ci yax lépp lu jëm ci neer lépp lu jëm ci ngóor ak kattan ak yeneen jàngoro ak ay saafara Mohamed Jonn da koy def lu mu jarb lu mu donn la ci waajur ñu ko doon laaj seen karité jàppandi na actuellement disponible na incha allah képp ko yittewoo rek incha allah soo nu woowee incha allah dañ ci jot ci kàttanu borom bi waaw seen karité ngi noonu. asalaamaaleykum wa rahmatullah daara fajtal ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ñaanal jàmm ak sutura di leen baalu xaq di leen baal yal nañu yàlla boole jéggal ci barke Nabi sallallahu alayhi wasallam ñoo ngi nuyu ñëpp waaw di leen ziar bu baax a baax di nuyu waa boor bale mi weltima on onon fof yo Allah ɓeydo ha newa inchallah mi weltima onon fof xam nañ li may wax waa dañ taaje ak waa Bundu maa ngi leen di ziar bu baax a baax waaw xala nekkoon sant naa bu baax daal incha allah xëy na du ñàkk bis ci bis yi ma joxe sëriñ ci fa jóge ata ju dem dañuy ñëw tey pour joxe dañuy wax ne sirrun azimun min ismi jalal lii Assane Touré ak Mbeng ak Jéy ak Ndaw dem waaw gaa yu baax yi gaa yi ñoo xam nañ affaire bi saltige bokkoo ci lii xamoo ko waaw te lii ñu indi tey yoon bi nañ ko indee da ngay bindulu 644 jalal ismu jalal ngay bindulu 644 tabateeda 41 suratul fiili 41 loolu ngay bindulu su la neexee tabateeda boo koy bind comme ba ma ko doon def tabateeda ba ma ko doon bind dama nga jaxase aaya bu ne ma dugal ci fiili noonu laa ko bindee woon soo ko defee noonu ba pare nga def ko saafara dem ci garabu poftan xool yi nga xam ne dañoo dee ci kaw ba wow te wàccuñu yooyu ngay dagg ginnaaw boo jàngee fatiha ba pare nga jàng juróom-ñaari tabatee daa ngay daggee feuilles yi 11 feuilles nga ciy dagg dégg nga soo ñëwee nga def ko ci saafara bi boo ko ci defee nga koy sangoo boo koy sangoo nag la ngay dawal naafila gi 11 jours nga koy def pare nga képp ku daal sa kaw torox ci kàttanu yàlla ku ko dimbali dana faatu lu ma xama des na ko rékki ci kàttanu yàlla lii te bariwul a def bariwul jafewul def da ngay bind ahamun saqakun xalaun yasun wala nga de ahamu saqaku xalaun yasu 644 dañ la koy bindal tabat yada 41 sootu fiili 41 loolu mooy def saafara wut 11 xobu foofu dañoo xam ne daa ba dee ci kaw garab gi te watul nga jàng fatiha ak tabateeda 7 fois nga dagg feuille yi boo ko daggee nga def ko xamb teg chaque guddi boo sangoo ba pare booy sangu da ngay yor njàpp daa di sangoo saafara bi ba pare daa di ñëw dawal rakk yii ñaari rakk rek ngay dawal bu njëkk fatiha ngay jàng boo nga teg ca warada mooy rakk bu njëkk bi ñaareelu rakk bi fatiha ngay defaat way in yakaadu soo paree nga sëlmal soo sëlmalee nga def istixfaar téeméer nga def salaatu ala nabi boo mën téeméer nga def fiili 41 sootul laxa bi mooy tabateeda 41 fois soo paree nga def jalaal ginnaaw bi nga sëlmalee ba pare ngay def lii de soo paree nga def jalaal 644 nga def falaxi 14 def naasi 14 def salaatu ala nabi 55 yooyu zikran 11 jours nga koy def baax dal xasalati ginnaaw boo sangoo ba pare te booy sangu da nga yor njàpp nga def ko nii pratique ko 11 jours pare nga ci yow ku la liggéey waxuma la dañuy liggéey sax di la jàpp de mais bu nekk na ci xel mi rek te wax na moom ak ku koy dimbali yàlla xam na ko ñam leen ko lii am na solo de soo leen gisee ñuy joxe yii man ku ma xam di nga xam li may joxe lan la lu tax ma koy joxe parce que dama leen koy yéene looloo tax ma koy joxe mais mun naa ko denc comme ni nga di ñu di defee mais ñam leen ngeen xool yàlla xam na ko méttiwul benn yoon nga koy def sa dund bu la neexee benn yoon sa dund jeex na benn yoon ñamal waaw
ahamu saqaku xalaaw yasu mooy bi feeñ waaw bu feeñ ñu ko xamee noonu mooy bi ahamu saqaku xalaaw yasu am na ay yoon am na jalaal tawraat ak yeneen ak yeneen mais yooyu yi intéressé wuñu yu ñu tax a jóg mooy lii aar nit te mën koo dimbali mu gàtt te jariñ ko jeex na ñun foofu la ñuy dox beneen bi mooy da ngay bind ayatul kursi ñaari yoon bii nag dégg naa ñu nekk ci kaw dañoo xaw a am jafe-jafe jamono yi waa Modou yi rawatina ñu nekkee Amérique lii pour ñoom la ñaari yëpp pour ñoom la da ngay bind ayatul kursi yu nga ubbi mim yëpp mim bu nekk 17 mim la benn bu ne nga def ca xeer ci biir xeer gi ngay ubbi xeer kubéer gi ngay ubbi ci kaw nga def sa tur ci suuf nga def sa tur yaay nga tëj ko ba kursi boobu jeex nga teg boobu mu nga neex nga bindee ko bik ñaareel bi nga bindaat ko comme noonu waaye bu leen boobu saafara lay doon benn bi da nga koy takk ba ca des da nga koy sangoo waaye ñaar yëpp nag da ngay jël ci suufu dëkk ba def ko ci incha allah soo jëlee ci suufu dëkk bi def ko ci benn kursi bi takk ko jël suuf si def ko ci saafara bi sangoo ko incha allah kenn du la fa jëlee sa coobare rek incha allah moo tax ma joxe ko ba ci def mooy bii moom ñu nekk fépp fu waay nekk rek bañ faa jógee rawatina ñoom ñooñu nga xam ne ñoo tax ba indi fi lii tey da ngay dégg ci suufu dëkk bi jàng maaki siina fii abadan 114 ëf ko ci daf ko suuf sangoo ko yow doo fa jógee da lay neex rek incha allah xam nga réew mi daa tàng te ñoom wax dëgg yàlla sonn nañ te am nañ njëriñ Sénégal lii baax na ci yéen te métti wu la def ba ci topp mooy yi nga xam ne dafa am dut ci boppam que ni moom rab da koo jàpp jinne moo koy yàqal wala ba mu dem ci Arona Diouf ba mu dem ci Seydi Sey déedéet na bind Faatihatu kitab benn yoon bind basmala 61 fois bind xunut benn yoon bind ayatul xirsi mooy laxat jaakum da koy bind benn yoon ba daf ko teel a tàkk jeex na yomb na waaw jeex na li ci des mooy xam nga boo defee yii nii xaw a raxas ak yooyu noonu war nga loxo bi di tooy tuuti ma profité aussi nag nii ñi nga xam ne woo nañ ma wax dëgg yàlla sonn naa trop ci appel yi xawuma leen waaye ñoo ngi sant ci alxaariatu bi waaw am na ñu bëree bëri yoo xam ne wax dëgg yàlla am naa sax ay njëgu boisson wax dëgg yàlla si ñi nga xam ne nee nañ def nañ ko yàlla defal na leen sutura waaye waaw kon ñooñu tam maa leen jaajëfal bu baax a baax ndax yenn saay day dimbali ki nga xam ne moo taxaw di joxe bi muy jàng di ñëw di ko jox sa yaay fekkewu ko sa papa fayulu ko kenn fayulu ko ci yéen xamoo leen ko daa jékki-jékki ñëw ne day jaamu yàlla ci jaamam yi jël di leen jox kon bu ngeen ci jëriñooyee day rafet du force nag mais daa rafet ci nga jël sa téléphone oo ko ne ko kat li nga joxe woon gis naa ci sama bopp jërëjëf bante joxe woon dara sant yàlla du dëgg loolu da koy motiver day tax mu ëllëg mu gën a waaw ba ci topp mooy soo sarxi bi ngay bind diggante aaya bu ne allahu latifum bi ibadihi yarzuqu man yasa wa huwa alqawiyul aziz bii ngay bind ko boo bindee li ba pare benn yoon kese nga koy bind def si timin waswasoor nga sangoo ko soo neexee wut xorom polle boole ko ci mais lii nii nag yoon bi nga koy defee dina wuuteeg yi nga daan def ndax boo jëlee timin bi ak waswasoor bi timin takk lay doon waswasoor fexe la am xob yi wala takk bi bu dul sunguf bi soo leen wutee ba pare nga jël xorom polle ba mu mujjee wax nga boole leen yëpp togg leen ba mu ñor togg ko ba mu ñor ak saafara bi nga teg ko ne di ko laal di ko sangoo saa yoo xëyee chaque suba jàngal alam nasra 70 kese waxuma 79 de 70 alam nasra chaque suba jàng ko du yàgg dara nga commencé am dara yàlla xam na ko lii du yàgg dara nga commencé jàpp dara yàlla xam na ko alam nasra bii ngay bind diggante aaya bu ne allahu latifun gisee allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yashaa wa huwal qawiyyul aziz li mu latif 129 saa yoo jullee farata nga jàng ko danañ dem ba ni yow foo jëlee yàlla xam ne bu la yàlla dimbaliwul trop suturaalul la trop te la jiiñ doodul def allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yashaa wa huwal qawiyyul aziz bi kese 129 mooy jàpp latif saa yoo jullee farata waaw 5 prières chaque farata soo sëlmalee ba pare nga jàng allahu latifun bi 129 bàyyi noonu yàlla xam ne boo ci saxee yàggee ñu jiiñ la loolu dul def billaahi wallaahi ñu jiiñ la da ngay jaay drogue yow franc-maçon nga waaw kay dañuy gis sa situation changé yaa ngi dégg nga commencé naay yi gars yi commencé ñu borom xool yi commencé yàq ñu toppaat ci waaw lii dañuy tàngat la bu am solo li kaaraange la waaye li ihlaakil uduw wi ci lay gën di dox ndax ñoom ñoo sonal ñëpp
gis nga fii ku say noon toogoon rek yow nga jëriñu waaye nag ñoom ñooy topp say tànk di gor ba pare comme si que du ñoom hypocrisie boobu bi am Sénégal dafa jéggi dayoo damay defal Diallo maa ngi moom ay xarit lañ waaye maa ngi dagg tànk yi ci suuf fu ma gis mbeng ne ko Diallo sa waa ji kooku du dara yàq naa Diallo jàpp naa ne yàq naa ko waaye sama bopp laa yàq léegi nag Diallo yow amul fu la rek yow bul xuloo bul xeex man sama wax la bul xuloo bul xeex yii nii dañ koo defa ba daanaka moo tax ñu koy génne di ko maye ndax fa mama yan faaw naas fa yam kusu fil ardi du dëgg kon jeex na moo tax ñuy def lii jël leen ko ngeen jëriñoo ko ku ko ñam wallahi lazim yow di nga firi sax yow da ngay firi waaw da ngay bind lu jalaal mooy ci yoon bii ci jalaal yii ci araf yii ahamu sax gu xalaaw yasu 644 la lay bindal la tabati daa 41 bindal la sootu fiili 41 nga boole leen def ko saafara dem ci garab poftan boo xamante ni garab gi mu ngi dund waaye am na garab car bu dee ci kaw am na xob ya fa dee jàngal fatihatu kitab benn yoon jàng juróom-ñaari tabati daa ëf ko laa di koy dagg jënd si wut si 11 xob 11 feuilles ngay jël def ko ci saafara bi boo ko defee ba pare saa yooyu sangu nag da ngay jàpp ba pare nga sangu ba pare nga def naafila bi ñaar rakk rek la da ngay jàng rakk bu njëkk fatihatu kitab ak waradallahu alladina kafaru bi ghaysihim lam yanaalu xayran wa kafallahu almuminina alxitaara wa kana allahu xawiyan azizan jeex na nga dem boo ñëwaatee nga jàngaat fatiha ñaari yoon nga jàng fatiha nga jàng ñaareel bi boo ñëwee nga jàng fatiha benn yoon nga jàng wa in yakaadu alladina kafaru la yuzliqunaka bi absaarihim lamma samiu zikra wa yaquluna innahu la majnunun wa ma huwa illa zikrun lil alamina nga jàng benn yoon moom tam ba pare nga sëlman nga def astaghfirullah téeméer salaatu ala nabi boo mën téeméer suratul fiili 41 suratul lahabi 41 ismu jalal 644 falaxi 14 naasi 14 nga def salaatu ala nabi 55 moom mooy zikar bi ginnaaw boo sangoo ba pare lii boo ko defee 11 jours nga koy def jeex na ku la jéemale ti réccu ko yàlla xam na ko lii tënga yàlla xam na ko def leen ko ñaareel bi mooy da ngay bind surat ayatul kursi yi ngay bind ñaari yoon lii nag ñu nekk bitim réew te nekk ci xat-xat ñu leen di génn nag yi ci aju ñoo ko moom ku ci bind li yàlla xam ne duñu la indiwaat Sénégal xanaa mu neex la sa coobare da ngay bind ayatul kursi yi benn ubbi mim yi 16 mim la 17 mim la nga ubbi yëpp bind xaxaar ci biir ubbi xakubeer gi def sa tur ci kaw sa tur yaa ci suuf tëj ko ñaar yëpp noonu nga koy bindee bii saafara lay doon nga jël si suuf si def ci beneen bi téere lay doon nga jël si suuf si def ci takk ko sangoo li incha allah kenn du la fa génn lu sa coobare beneen bi mooy képp fu waay nekk bañ faa jógee na tibb ci suuf sa jàng ci maakisiina fiihi abadan lay jàng 114 fois di jàpp jaami moom lay tollool léegi bu ko defee mooy li isbaatil makaani ñaar yëpp li isbaatil makaani mooy ngir sax ci place ba kenn mun la faa jëlee doon ngay def soo ko defee nga jël ko jàng ko ci suuf si def ko ci ndox mi sangoo ko jeex na bu fekkee suuf su bari la tasaareel suuf si foofu dem sa yoon yàlla xam ne ni foofu moom kenn loo fi jëlee sa coobara rek koo xam ne dafa am ay feebaru rab jinne moo xam seytaane moo xam lu ko dugg ngelaw xamul la xew gis na ni moom nekkatul daal bu mu dem ci Arona Diouf bu mu dem ci Sidi Sey di wax dara na toog bindal boppam faatixatul kitaab benn yoon basmala 61 fois ayatul xirsi muy laxat jaakum benn yoon bu bind xunut benn yoon incha allah daf ko tiire takk ko jeex na yàlla dina ko suturaal bu baax a baax a baax bu feebaroon dina wér ci kàttanu yàlla lii li maradil jinni la wa ma ashbaha ak yu mel ni ko ñoom li si topp mooy ëmb bi yàqu waaw li baax na ci ñoom li baax na puisque li yàq ëmb lan la waaw la plupart lee la stress da koy yàq waaw baynal xaw seeni mooy lii baynal xaw seeni pour ñu nga xamul mooy facile la baynal xaw seeni entre parenthèse waaw léegi suratu sarx da ngay bind bii pour am dara la da ngay bind alam nasrah ba mu jeex diggante aaya bu nekk nga bind ci allahu latifun bi ibadihi yarzuq man yasaau wa huwa alqawiyul aziz nga boole ko timin ak waswasoor ak xorom polle da ngay jël waswasoor takk bi timin nga jël takk bi ak xorom polle bu di sax 100 francs rek baax na nga boole leen ak saafara bi baxal ko ba mu ñor takk na le sa guddi wala bu fayar bi xar boo jullee fayar ba pare nga sangoo ko jàng alam nasrah 70 fois jeex na bu yàggee ñu jiiñ la loolu def yàlla xam na ko sa lépp dina dox bu la neexee bu fekkee yàlla dimbali la ba nga mën ko allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yashaa wa huwa alqawiyul aziz bi kese ngay jàppoo 129
saa yoo jullee julli juróom yi saa yoo sëlmalee nga def ko yàlla xam na ko doo ko def yetti weer mukk te ku ñëw dina la xoolaat la moom bàyyi ngaa lekk mbaxal da lay neex xanaa yàlla xam na ko billahi lazi la ilaha illa lii waaw baax na waaw waaw imam nee na nañu bind exemplaire bi fii ñu joxe fi exemple ci ayatul kursi yi bi quoi la béyk waaw da nga koy adat waa adat la waa comme tey comme nii gis nga tur bi gis nga ni mu demee nii xam nga nii la xam nga nii la léegi da ngay bind sa tur fii boo ko calculer nga def ko adat benn lim nga def fi sa tur yaay nga dëj ko xayul xayum la xam nga continuer gis nga comme nii nga defaat ko noonu waaw gis nga ni nga defaat sa tur ci kaw sa tur yaay suuf nga tëj ko ama maa fi sama waat dama topp xam nga léegi damay def mim bu ma pour wan la ko gars yi gis nga comme nii maa bañ ma def nii comme nii comme Adama mooy 45 ans Hawa mooy 15 ans ànd na gis nga nga tëj ko xam nga am nga xaxeer nga tëj ko wala namul lahu ma du maa fi samawaati la noonu nga koy jàppoo noonu nga koy jàppee ba mu jeex nii lay doon waaw leer na waaw imam loolu la waxoon nañ ko leeral fii bu ko defee képp ku koy bind nii nga koy bindee doo ko bindee mim bi ngay ubbi comme nii nga koy defee nii Ndour jëlal li mu leer lii waaw jëlal li mu leer lii leer nañ su ko defee soo bindee ayatul kursi mim yi 17 mim yëpp ngay ubbi ubbee ko nii comme nii bu gënee mag bii sax baax na nga def sa tur si kaw sa tur yaay fii nga tëj ko ba pare nga def ko saafara bi beneen nga defaat comme noonu nga def ko téere da ngay jël ci suufu dëkk bi def ci saafara bi sangu jël ci suufu dëkk bi def ci téere bi ëw ko takk incha allah jeex na sa coobare lañ lay jëlee foofu yàlla xam na ko beneen bi mooy maaki siina fii abadan bii da nga koy sikkar 114 tibb suuf si jàng ko ci 114 fois def ko ci ndox mi sangoo ko te saa dafa suuf si ba pare su fekkee ne amoo suuf si mënoo ko ndax ñi am na ñoo xam ne fi ñu nekk doo am kii da ngay jël maaki siina fii abadan nga bind ko boo ko bindee nii comme ni ko gars yi yëpp xamee képp koy def asraar xam nga lii képp koy def asraar moom xam nga lii fii ngay def sa tur fii da ngay addal sa tur def fii ci diggante daal bi ñaari daal bi def nii yaa ngi dégg daal baa ngi nii gis nga tey comme tey ma def sama tur ci misaal ma def sama tur gis nga abadan xam nga la ma def Habibu 22 nii sa tur ak sa sant ngay adat def ko benn chiffre diggante daal bi ak alif nga koy dóor yaa ngi dégg ba pare nga tëj soo ko tëjee nii nga gas ba mu xóot fi nga ne boo ko mënta gas nga fexe xool noo ko def même bu dee ci miir bi nga percé ko def ko ci foo ko mën a denc ci kër gi def ko ci pot de fleur mën nga ko faa def mais mun naa am du fa yàgg mën nañ ko changé wala ñu def ko leneen mais fi nga nekk nga koy def foofu incha allah yow lay neex nga changé yow boo fa bëggee jógee na nga dindi ko beneen bi mooy comme ñi fa nekk ba tey gars yi dañ leen sonal trop ndax li may dégg moom mooy loolu iq'udu
مع القاعدين gis ni اقعدوا مع القاعدين mais da ngay ubbi lii ubbi lii ubbi lii ubbi lii ubbi lii ubbi lii jox ma beneen big bu baax waaye big bi day dimbali waate rek gis nga ni lay doon léegi baax na kay damay dindi lii pour mu bañ a yàq fi gis nga nii ngay def nii fii ngay def sa tur yaay dégg nga soo neexee nga def sa tur ak sa sant kese mooy nii fii nga defaat nii xam nga maa la nga def nii ba pare nga tëj ko du dëgg nga tëj ko nii la gis nga ni ngay def uq'udu ma'al qa'idina wa qila uq'udu ma'al qa'idina di noonu la boo ko jëlee nii nga koy def nii nga def ko ci balance bi nga bañ a jóg yàlla xam doo fa jóge nii benn yoon nii def sa tur rek sa tur kese ngay def yàlla xam na ko man dama kaa defal ay nit yaa ngi dégg foo nekk bañ faa jógee defal lii même boo nekkee en location sax sa bailleur bëgg la fonto bindal lii def si biir kër gi yow lay neex nga génn wala gis nga tey du kii na ko pare wala to xaatim nii gis nga waaw gis nga wala to xaatim nii gis nga ko nii fii ngay jël def fii boo amee ay ni ay coow li ngay bind lii xam nga foo koy bind nen ngay jël nen bu transparence moo xam bu weex bi ngay jël bind ci walaatu xaatim nii nga koy bindee yaa ngi dégg wax li nga soxla dem ci sële bi yem bi toj ko fa wan ko ginnaaw wax ja yem na fa ndax lii walaatu xaatim nii fi alladina zalamu innahum muxraquuna boobu dafa yéeme yeneen la waaw non loolu gannaaw jàll na non lii kii la woon entre parenthèse la woon rek waaw lii bokk ci Ablaye Ndour jël na ko normal bi Ablaye Ndour jël na ko wala tuqaatibni fi alladina zalamu innahum muxraquuna wala tuxaatibni tuxaatibni fi alladina zalamu innahum muxraquuna فإذا استويت أنت وهم معك على الفلك ولا تحاطبني jeex na lii ngay bind si nen bind ñi nga amal coow fii dem ba ci sa la ba yoon toj ko fa jeex na waaw leer na waaw ñaan sa soxla ci li nga bëgg mu fete côté sama problème sama digganteeg Touré problème bi ci nekk nii Touré yàlla bu ma ko laajati bu mu texee yàlla muuma ëpp. yàlla def jàmm sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp. du wax ju bëri waaye yéene la. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yal na yàlla jël yool bi yëpp jox ko sama góor ga. ak sama wala réew Mor Ndiaye yal na yàlla dolli sutura incha allah. wa ma zalika ala allahi bi aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. shukran.